أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه القصيدة العجمية ألفها الشيخ خادم لو غيديل معلنا فيها أهمية المولد. مجوك تباك ربنا مؤمن إن أدنا yabal ci ñun seydana mi gën ji doom yaasimi ma jug tabak rabbana moom mi ñu indi àddina yabal ci ñun seydana mi gën ji doom yaasimi maroy fi xaadimu rasul ci tagg jawrinam rasul bam xëy ko jox mbootum wusool jébbal ko it luy ràmm mi ma soññu tey te soññewaat ñu sax ci jaamu farluwaat ci roy yonen ba julliwaat salli alayhi sallimi ndax moo di gën ji àddinaan ki yàlla wàcce alquraan moo nit si fi kulli zaman salli alayhi sallimi màggal guddi nga neem gi laay soññu ko di mbokk ki waay ñu jëf ci ngir na beedi waay salli alayhi sallimi maa tànk naan ci kaasi leer yuy Mustafa saa xol di buur may woote ndax fépp ngi leer ci mbooti gën jaasimi ki yàlla kañ ci ay jikkoom jiital ko tey julli ci moom wax ñu ni nañ julli ci moom salli alayhi sallimi moo tax ma soññu man xadim tey soññu gaay bokk ndaam ak ñooñ feneen ñu sax ci jéem julli ci gën jaasimi julli ci moom du rekki wax jëf ci mbiram mooy ji mu sax kon farlu leen ñu bokk fax jàpp ci gën jaasimi nañ jëf ci mawlidin nabi mooy bekti laahu mi rabbu imaamuna di sang bi salli alayhi sallimi ku jug ba def ci moom dërëm buur yàlla sotti lay ngërëm tabbal la yit ci am ramam salli alayhi sallimi ku togg ñam ngir mawlidaam jébbal ko ñi di aw ñoñam buur yàlla dolli ay ndamam ngir gën ji doom yaasimi leeram la buur yàlla njëkkal mu jiitu ñépp kon xamal ni mooy ki jiitu ci asal salli alayhi sallimi allahu moo julli ci moom malaaka yépp def ni moom buur yàlla ne nu def ni moom ci kii di bàyyi qaasimi sàkkal ci koom moo denc yow jëf ci guddeem gi feesi yiw góor ak jigéen mag baate ndaw jëf lañ ci sibtaasimi lu jëf ji rëy rëy bul ko naw xéewal yamuy ñoddee ko raw day dotti fay gu mel ni taw cey ngeen ji doom yaasimi moo raw yonen yi jiitu woon di seen imaam te jiite woon guddik rañaan gële xewoon xuus nañ ci bàyyi qaasimi fasoona ma julli ci moom màggal guddeem gi feesi koom ci bernde ak leeral meloom ndax ñu di gën ji muslimi moo mat ci jikko ak melo moo rang mbër ya ay melo yu dee fi naw moo am solo nan julli wax wasallimi ci moom ta sax ci seppu saa guddeek bëccëg fajar kaza buñ tàyyi nañ ni hakaza moo raw ci sibtaasimi ci moom ta sax ci seppu saa guddeek bëccëg fajar kaza buñ tàyyi nañ ni hakaza moo war ci sibtaasimi lii wax ji mooy na ñépp jóg màggal guddeem gi ndax ñu jak
ku jëf ci moom dolli ku sëkk nañ sax ci sell ak sallimi xam naa ni tagg Mustafa moo gën di wi tarak safa taraw ku daw marwaak safa nan way ta dooni muslimi naa xat mu way wi gëstuwaat ñaan yàlla may nu xel mu naat defal nu ma tañ bañ di tiit te way ci Baay Qaasimi salla wa sallama ala xayri rasulil Mustafa tañaanti yàlla mi ala mi fent gën jaasimi salla wa sallama ala xayri rasulil Mustafa tañaanti yàlla mi ala mi fent gën jaasimi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman